cheikh mamadul moustapha mbàkke cheikh mamadul moustapha mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1888 ci dëkk bu sell bii nag di daaru salaam ci bisub ajjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit ci atum 1306 ci gàddaay gi dëppoog muy vendredi 17 septembre 1888 ginnaaw bu mu feeñee jamono nag booba mi ngi fekkoon waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim di wër nag pàkk bu sell bii nag di Tuubaa ginnaaw bu ñu yónnee ay ndaw nag ñu wër nag ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim di ko yëgal ne soxna Aminata Lo nag am na gan ginnaaw bu seexul xaddiim nag yëgee ne soxna Aminata Lo am na gan ñëwaat na nag ci dëkk boobu nag di daaru salaam di cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag matee am aw tur magu seexul xaddiim Mammoor Jaara ak nijaayam sëriñ Mbusoobe Buso ñoo ñëw nag ci dëkk bu sell boobu nag di daaru salaam tudde ko ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam di Moustapha muy doomu sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ak soxna Aminata Lo moom cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag am na ñu bokkal soxna Aminata Lo ak sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ñu mën cee ràññe cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa xaadim rasul ibnu soxna Aminata Lo ak kaneen nag kum bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor muy sëriñ Ahmadou Mokhtar Dieng ibnu soxna Aminata Lo ibnu sëriñ Moor Ma Dieng Faalo ñaar ñooñu nag la cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bokkal waajur wu jigéen bi mu matee dal alxuraanul karim waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim moo ko dalal alxuraanul karim ci péncum sëriñ Soyebu ginnaaw bi nag la ko jébbal sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mook rakkam ja cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag lañ nekk nag ba mokkal alxuraanul karim sëriñ Tuubaa seexul xaddiim wéy nag nekk nag ci dëkk bu sell bi nag di Tuubaa ba ci atum 1895 mu bàyyi koo fi nag dem nag ci dëkk bi nag di Mbàkke Baari Jolof keroog bi muy dem Mbàkke Baari Jolof nag yóbbaale woon na ñaari doomam yi nag di cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ñeenti weer itam nag la def nag ci dëkk boobu tubaab bi nag jëlee ko fi yóbbu ko itam nag ci géej gi keroog nag bi sëriñ Tuubaa seexul xaddiim nag di dem ci géej gi ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la tegoon nag cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru itam nag moo ko jàngal xam-xam ginnaaw bi nag la ko jébbal waajuram nag maam Moor Jaara ngir mu saytu nag njàngum cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mu wéy nag des nag ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ba ni sëriñ Tuubaa seexul xaddiim nag jógee ci géej gi bi seexul xaddiim nag demee Ndar géej ci bi mu wooloo maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moomu nag maam Ceerno nag àndoon naag moom itam nag dem Ndar ak ñeneen itam nag ca mbooloo ma Ndar googu nag la njëkke gise waate nag waajuram seexul xaddiim mu wéy nag ànd ak waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ba ni sëriñ Tuubaa seexul xaddiim nag demee gànnaar ci atum 1903 ca 1904 ba nag seexul xaddiim nag woolu woon na ko fa mook cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ak lenn tim nag ci doomi mag ñi ngir ñu fekk si woon ko nag ci dëkk boobu nag di gànnaar googu itam nag cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Tuubaa seexul xaddiim boole woon na ko fa ak naari gànnaar yi ngir ñu wéel nag am njàngam ci wàllu xam-xamu arab mu wéy nag des nag gànnaar ci loxoy waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ba ni sëriñ Tuubaa seexul xaddiim jógee gànnaar ci atum 1907 ginnaaw gànnaar nag ca yéen jolof googu itam nag cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nekkoon na fa ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ba tax na itam nag seexul xaddiim ca yéen jolof googu sax la ko sampale kër boole ko ku ñuy wax soxna Aminata Lo bintu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mook soxna Aminata Lo nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee taawu cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ba di soxna Mariyamu Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Daba Mbàkke ca yéen jolof googu itam nag la leen sëriñ Tuubaa seexul xaddiim woolu woon di leen xamal ne yoon wi itam nag jaayante rek moo fi maye dara waaye du doom du jarbaat du rakk booba itam nag cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag la seexul xaddiim doon waxal cheikh Mamadou Fadal Mbàkke sëriñ Mor Roqaya Buso ak cheikh Massamba Mbàkke cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag jaayante woon nag seexul xaddiim nekk itam nag am murit ci ginnaaw ko baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim nag wéy dang des ca yéen ba ci atum 1912 mu dem Njaaréem ca yéen jolof googu itam nag cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nekkoon na fa itam nag ku bëgg sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ba tax na itam nag bopp bi sax daana ko bàyyi mu sëq bañ koy wooye boroom njañ li ba tax na sax am na ay turandoom yu bare bari nag njañ lañ leen di wooyee Njaaréem googu nag la ko sëriñ Tuubaa seexul xaddiim joxe ndigal di ko xamal ne dafa bëggoon nag mu dem nag ci wetu Tuubaa sanc fa nag ab dëkk cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag demoon na nag sanc ab dëkk bu mu tudde na Usnul Mahapa ñu gën koo xam nag ci Tundoodi ci atum 1914 Tundoodi googu itam nag la nekk di yar di jàng ak di jàngale ci mbooleem nag ñi koy yaakaar ngir ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba tax na itam nag ñu bare bari ci doomu mag ñi jaar nañ nag ci dëkk boobu nag di Tundoodi ñu bare bari itam nag ci doomi rakkam yi wala ay rakkam itam nag jaar nañ ci dëkk boobu nag di Tundoodi mu wéy nag des nag ci dëkk boobu nag di Tundoodi ci ndigalal waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim itam wéy des nag ci dëkk bi nag di Njaaréem ci résidence surveillée mu wéy nag topp nag ci ginnaaw waajuram sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ba ni seexul xaddiim génnee àdduna ci bisu fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet ci atum 1927 cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñëw nag Njaaréem jox ndigal nag rakkam cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ak lenn itam nag ci mag ñi ñu gunge nag ko baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ci dëkk boobu nag di Njaaréem ngir indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Tuubaa mu wax itam nag cheikh Mamadou
Bachir Mbàkke bu ñëwee itam nag na wax ay waajuróom ak lenn itam nag ci mag ñi àndoon ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñu fekk ci nag bis bu mujj nag ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ Mbàkke Buso itam nag na ko taxawu yoonu murit nag sëngéem tubaab bi itam nag teg bët nag yoonu murit ba mu am juróom benn fan tubaab bi nag doog a génn benn décret di wax na nag léegi daal ci yoonu murit Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lañ ci waxal ci bisum ñaar fukki fan ak juróom nag ci mois de juillet ci atum 1927 ñuy wooye Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke grand marabout nag de Touba Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag yor nag ndonal waajuram sëriñ Touba Xaadim Rasuul fas yéene koo sàmm nag war naa wane nag lu leer a leer a leer a leer ci kanamu nag ay baayam ba ñooñ kat lañ xalaatoon ci Xaadim Rasuul gis ko ci jëmm ji di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke taalibe yi nga xam ne nii bëgguñu kudut Xaadim Rasuul moom itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke war naa def ngóora ba taalibe yooyu lañ doon sàkku ci Xaadim Rasuul mën koo gis ci jëmm jooju rakki boppam yi nga xam ne ni xam nañ bu baax Xaadim Rasuul ñoom itam war na leen a wan ngóora ba lañ doon séentu ci seen waajuroo ñu mën koo gis ci jëmm ji rakkam yi nga xam ne nii bi fi Xaadim Rasuul di fi bàyyi ko ay tut tànk lañ dañuy déggandi rek seen waajur wa Xaadim Rasuul ñoom itam war na leen a taxawu ba bu ëllëgee duñ wax mukk ne bu fi sama waajur wa nekkoon lii duma dal taalibe yi war a ñëw ci yoon wi ginnaaw bu fi Xaadim Rasuul jógee itam ba ñëw jaayante itam war naa wane lu leer loo xam ne nii dana tax kenn ku ne xemmeem yoon wi àdduna moo këpp ci kaw Cheikh Modou Moustapha Mbàkke Cheikh Modou Moustapha itam du fàtte mukk itam mébét bi Xaadim Rasuul bëggoon moo xam bi mu nekkee Gabon bi mu nekkee ca yéen Jolof Gànnaar ba ci Njaaréem muy jumaay Tuubaa ji Cheikh Modou Moustapha sax xam na ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko ba taxawaloon ko boppam ci Tuubaa wala ba tàmbali woon koo taxawal boppam ci Tuubaa waaye xam na li ci xew ndax keroog bi ñuy yóbbu signature bi moom Seexul Xaddim yónni woon na ko te mujjul sotti te Seexul Xaddim digoon na leen ci sëriñ ca bu yaatu mook Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ci bis buñ ko amalee muy jumaa ji ndono li fi Xaadim Rasuul bàyyee woon Cheikh Modou Moustapha Mbàkke léegi nag amal ko rek moom moo sës te ñett la woon ñaar ya nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke def na ko muy moom Xaadim Rasuul bi fi bàyyi ko na ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke yóbbu Tuubaa te bu xaddam loolu moom Cheikh Modou Moustapha Mbàkke amal na ko bi ci des kay moom mooy jumaa ji boole ko nag tubaab bi wéy di teg bët lii di yoonu murit saa su ne mu di ko nemmeeku ba xam dara xew na ci am ndéet Cheikh Modou Moustapha nag xam ne liggéey rek moom moo sës ndax kat loolu rek la leen fi Xaadim Rasuul bàyyee loon te it ci loolu la ko Xaadim Rasuul tàggatoon te ambition bi kat léegi benn rek la muy bëgg-bëggub Xaadim Rasuul bi te moom mooy jumaay Tuubaa ji te Cheikh Modou Moustapha xam ne ne jumaa ji njëkkoon nañ koo programmé ci Tuubaa ci nekkinu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te erreur de signature amoon na ci ba tubaab bi mujjoon am fu mu sukkandiku ba ne daal contrat bi baaxul Cheikh Modou Moustapha war naa dawaat loolu ba moom jumaa ji muy taxawal loolu du ca am mu xam ne nag njëkk a aar suufus Tuubaa moom mooy lu wér li bu ko defee nag nguur duutu ci sañ dara. ci mois de septembre ci atum 1928 Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag jot na këyit du koy wane ne Tuubaa nag léegi titre foncier nañ ko mu toll nag ci 5 kilomètres carrés kilomètre bu ne nag 1 million francs CFA nag lañ ko jaayee ginnaaw ponk aar suufus Tuubaa bi mu noppee baneen ponk bi nag mooy dem ñaani autorisation ngir mën a tabax jumaay Tuubaa ji ginnaaw bu mu jotee autorisation bi ba noppi nag tubaab bi mi ngi xamal Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di ko wax ne Tuubaa ci Sénégal la bokk waaye amul nag wenn yoon wu ko lëkkaleeg benn dëkk ci biir réew mi saxaar gi rek moom moo fi sës ci yoon wu gën a gaaw ngir nga mën a amal li nga bëgg teyit lu dul loolu sax matériel bi nga xam ne ni moom moo war a tabax lii di jumaay Tuubaa ji saxaar dong nag moo ko mën a indi ci dëkk bu sell bii di Tuubaa booba raay bi Njaaréem la yem jëm ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy Kaolack Cheikh Modou Moustapha Mbàkke moom moo jëlee raay bi Njaaréem indi ko ci dëkk bu sell bii di Tuubaa ci liggéeyu raay boobu tubaab baa ngi xamal kii di Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di ko wax ne équipe bu mën a gas lii di raay bi moom amu ko léegi nag liggéeykat yi war a gas raay bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke moo koy wut suñ demee nag ba teg raay bi des moom mu doogu wut ñu ko teg Cheikh Modou Moustapha Mbàkke laajoon na mag ñi ñu joxe seeni taalibe ñu mën a amal lii di gasum raay bi mag ñi tim nag joxe woon nañ ay taalibe bëgg-bëggub Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke boobu nag mën a am ba tey tubaab bi di xamal kii di Cheikh Modou Moustapha Mbàkke diggante Jurbel ak Touba dama la koy jaay kilomètre bu ne 200 000 laa la koy jaayee Cheikh Modou Moustapha Mbàkke 10 millions la joxe ngir mën a fay raay bi ba tey tubaab bi nag di xamal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke liggéeyub raay yombul diggante weñ la ak ciment ak xeer te diggante weñ ak ciment ak xeer dafa diis doomu aadama yi ciy liggéey nag dañoo war a lekk nag lu niin Cheikh Modou Moustapha nangu na bépp ndigal bu ko tubaab bi jox bëgg amal ndigalul waajuróom yi xam na ne bu taxawee ndam rek lay doon ndax loolu la waajuróom yi bëggoon ca Gabon ca Njaaréem fu ne daana fa misaal jumaay Tuubaa ji lu sart yi metti Cheikh Modou Moustapha Mbàkke dana ko muñ ba mu noppi wala ba mu taxaw lu dul loolu rek du mën a am te xamul kañ lay fekki Xaadim Rasuul mu di ko laaj jumaa ja mu naan ko bàyyiwuma ko fa bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa boobu nag taxoon na Cheikh Modou Moustapha Mbàkke warlante woon nag képp koo xam ne nii da ciy liggéey bés bu set nag ñu jox la nga lekk ceeb ak yàpp nag ba
suur. tubaab bi waxoon na Cheikh Modou Moustapha ne ko nit ku ne war naa lekk lu tolloog 300 grammes ceeb muy gan waa liibar bu teg tuuti. yàpp wi nag tubaab bi mi ngi ko xayma woon itam ci 250 grammes muy gan waa liibaru yàpp. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag bis bu set daana rey nag ñaari nag ceeb itim nag daana ko joxe ñeenti bërigo ak juróom fukki kilo nag lañ daa sóor itim nag bis bu set. ci diirub at ak ñetti weer ak ñeenti fan. bi gasum raay bi eggee xayma nañ ne Cheikh Modou Moustapha Mbàkke dépensé na 450 tonnes ceeb yu teg juróom fukki kiloy ceeb. lii di nag yi nga xam ne nii rey nañ leen ci diirub gasum raay bi ñi ngi ko xayma woon ci ñaari junniy nag yu teg ñaar fukk. diwlin gi ñu def nag ci gasum raay bi ñi ngi ko xayma woon ci junniy bërigo ak juróom benn fukki bërigo ak ñett yu teg juróom fukki litre. kon coono bii bépp Cheikh Modou Moustapha Mbàkke daj na ko laataa jumaay Tuubaa ji di taxaw lépp rek mu xam ne ndigal lii daal la leen fi Xaadim Rasuul bàyyee loon. nag yi ñu leen limal na ku ñuy wax sëriñ Moodu Cuun moom la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke waxoon saa bu xëyee mu defar leen. Cheikh Modou Moustapha xam ne nag lii lépp nag tubaab bi bëgg xaalis mooy koy defar mu laaj nag murit bu ne jamono jooju ñaar fukki dërëm ak juróom ñett muy liñ tudde 140 francs yi. boole koog nag Cheikh Modou Moustapha sanc ay dëkk yoo xam ne nii lépp loo xam ne ni dafay ñoree ci wàllu mbay ñu mën koo def ci jumaa ji. seex si itam ñu leen di bayloo ngir lu ca tukkee mën a ñëw ci jumaay Xaadim Rasuul ji. yeneen taalibe yi nga xam ne mënuñoo gor itam ay dëkk taxawal liñ tuddee ay tool àllarba yooyu itam jubluwuñ ci woon dara lu dul murit bu ne fa mu nekk mën a liggéey nag lu jëm si ci jumaay ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim. moo tax ci nekkinu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke tool àllarba yi bari woon na lool lépp rek ngir bëgg-bëggub Xaadim Rasuul bi muy jumaa ji mën a am. mu fab nag rakkam ji nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim moo leen boole woon muy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke waxoon leen dama bëgg ngeen booloo naso te itam lépp luy jëmale yoon wi kanam ngeen bokk ko ànd ko def. moom la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke jëloon def ko jëwriñu gasum raay bi. gasum raay bi nag mi ngi tàmbali bisu lundi 11 novembre 1929 la Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke xëy nekk ci bopp murid yi jiite lii di gasum raay bi. gasum raay bi mi ngi egg bisu samedi 14 février 1931 la Cheikh Mamadul Bachir nag xamal Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ne ko ndigal li ñu joxoon matal nañ ko. tubaab bi xam ne itam nag kon yëf yëpp egg na. murid yi nag gas raay bi ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci at ak ñetti weer ak ñeenti fan. ginnaaw bu raay bi eggee ci le 14 février 1931 tubaab bi nekkoon na di saytuwaat raay bi nag ba xam liggéey bi lépp macha allah waaw wala déet. saxaar gi njëkk a ñëw Touba nag ngir xool ba xam raay bi saxaar mën na cee dawam déet mi ngi egg si Touba bisub samedi 14 mars 1931 fii gaar bu mag nekk tey jii foofu la saxaar gi gaare woon ndax foofu la gaar bi yamoon. Cheikh Modou Moustapha xam ne itam kon ponk boobu itam mat na li des mooy xool nag fuñ mën a amee lii di xeer ndax kat carrière mënta ñàkk ci li nga xam ne ni moom mooy jumaay Touba ji. ñu wër ba gis dëkk bu ñuy wax ndokk. rakkam ja Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke la féetale woon nag ci dëkk boobu nag di ndokku mu nekk nag jëwriñu mag ñi itam nag di yanoo nag ci dëkk boobu nag di ndokku xeer yi nag di ko indi Touba ngir bëgg-bëgg Xaadim Rasuul bi nag mën a am. ginnaaw carrière bi lii di ndox Cheikh Mandumbe Mbàkke bokkoon ci jàmbaar yu Sëriñ Touba Seexul Xaadim bi defaroon na lii di ay citerne. su nawet jotee nag ñu mën cee root ndox boole ko nag dëkk yi wër Touba nag te am ndox ak lenn itam nag ci teen yi nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba. ci loolu la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke sukkandiku ba mën a defar lii di jumaay Touba ji. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke xam ne nag xëy tàmbali jumaay Touba ji rek moom moo sës bisub ajjuma fukki fan ak benn ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 19 février 1932 la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke woolu kii di Sëriñ Mbàkke Buso mu ñëw génn xiblab jumaay Touba ji. bisub ajjuma boobu bi Sëriñ Mbàkke Buso di ñëw ngir génn si lii di xiblab jumaay Touba ji mi ngi àndoon ak doomam ju ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Baaxeer Buso ak keneen ku ñuy wax Sëriñ Moodu Xari Buso. Sëriñ Moodu Xari Buso mi doomu Sëriñ Masamba Buso la. Sëriñ Masamba Buso ak Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen. ginnaaw bu ñu génnee lii di xiblab jumaay Touba ji ba noppi ñeenti fan lañ ci teg mu tombeeg bisu talaata fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi mu dëppoo muy mardi 23 février 1932 bisub talaata bii nag lañ woolu ku ñuy wax Biram Saw wala Birahim Saw ab lawbe la woon moo dagg bépp gi nekkoon ci buntu jumaa ji ñu mën a amal jumaay Touba ji. ginnaaw bu Birahim Saw daane leen lii di bépp gi fukki fan nag lañ ci teg fukki fan ya moo dëppoo woon nag bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi dëppoo vendredi 4 mars 1932 bisub ajjuma ji la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke xëy teg nag xeeru jumaay Touba ji ci teewaayu société bi nga xam ne nii moom moo war a liggéey jumaay Touba ji société italienne bu tudd Daragas ak lu takku nag ci kilifay yoonu murid wi ñu ràññee woon ci Cheikh Massamba Mbàkke mi nekkoon waajuram ak rakkam ja di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ak ñeneen ñu takku ci yoon wi di yoonu murid ku ñuy wax
wax Bamba Samb moo jël ci suuf saak ciment ba def ci turéel ba jox Cheikh Modou Moustapha Mbacke mu texeeru jumaay Touba ji liggéey bi nag daa di tàmbali ci bisub 4 mars boobu liggéey bi Cheikh Modou Moustapha Mbacke wéyal na ko ba ci atum 1939 guerre mondiale bi tàmbali Cheikh Modou Moustapha ànd na ak liggéey bi ci biir guerre mondiale bi ba ci bëccëgug le 9 juin 1940 la Cheikh Modou Moustapha Mbacke arrêté lépp luy liggéeyu jumaa ji liggéey bi ko Cheikh Modou Moustapha Mbacke di arrêté jumaa ji mi ngi toll ci ay fenêtre muy bâtiment bu ñu liggéey ba fenêtre yi génn ñeenti sooroor yi itam booba taxaw nañ ba nit ñi mën a xam ne lii ay sooroor la foofu la Cheikh Modou Moustapha Mbacke bàyyi liggéeyub jumaa ji laata guerre mondiale biy jeex Cheikh Modou Moustapha Mbacke génn àdduna boole kook at yu néew yi ndax 58 ans dong nag la dund moom Amdi Moustapha ginnaaw mission jumaa jooju beneen mission bu mag nag mi ngi xaaraat jàmbaar ji di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikhul Khadim bi mu fiy bàyyi ko bari na ci njabootam ay tuut tànk lañ te ñooñu kat Cheikh Modou Moustapha Mbacke seen avenir moom moo ko war a sàmm ba bu ëllëgee kenn du ne bu fi sama waajur wa nekkoon lii duma dal loolee itam Cheikh Modou Moustapha Mbacke xamoon na ko ba sóoraale woon na ko ba tax na kon ay rakam ñëpp itam da leen a war a jàngal bañ mokkal ku ci war a taxawal këritam mu taxawal la lii di këritam te ku ci war a amub dëkkitam war na laa jox ndigal nga sanc ko loolee itam Cheikh Modou Moustapha xam na ko te warlante woon na ko ki rakkam te defal na leen ko kii di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacke Cheikh Abdou Samad Mbacke Serigne Souhaïbou Mbacke Cheikh Mourtada Mbacke ak ñeneen ñii ñépp bi fi Serigne Touba Cheikhul Khadim di bàyyi ko booba tuut tànk lañ te seen ëllëgat Cheikh Modou Moustapha Mbacke mooy ki ko war a sàmm te defe na ko noonu ba mu mat sëkk ñu jigéen ñi itam ñu ci bare bi fi Cheikhul Khadim di bàyyi ko ay tuut tànk lañ kenn ku ne war naa def ci moom ab yar boole ko soo matee dem kër mu boole laa ku la mën a yor seeni waajur ñoom njabootu Xaadim Rasuul gi itam Cheikh Modou Moustapha Mbacke war naa fexe ba kenn ku ne yëg ne Xaadim Rasuul ma fi nekkoon ba nëga ne mi ngi fi kon coono bu metti la Cheikh Modou Moustapha Mbacke jànkontaloon ci atum 1927 ba 1945 ganeen njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi nga xam ni nekkuñu ay tuut tànk te boole koog nag li leen Cheikh Modou Moustapha Mbacke mage bariwul lool ñoom itam war na leen a jox cër bañ xam ne ñoo bokk Xaadim Rasuul lu muy def yëgal leen ñu xam ne ba nëga ne Xaadim Rasuul mi ngi fi muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Cheikh Mamadou Bachir Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi ak Cheikh Ibrahima Mbacke ñu jigéen ñi mooy soxna Fatja Mbacke soxna Maymunatu Mbacke Kubra soxna Xadijatu Mbacke soxna Jóob Mbacke ak kii di soxna Assu Gaawaan Mbacke ak ñeneen ci njabootu Xaadim Rasuul gi fi nekkoon nag jamono jooju te ay jigéen lañ waaye ay mag lañ ñoom itam war nañu yëg ne Cheikh Modou Moustapha Mbacke li muy def seen yëfi bàyyi la kon Cheikh Modou Moustapha yombul woon ak xilaafaam Cheikh si toppoon Xaadim Rasuul te feesoon dell ñoom itam booba ñi ngi fi te Cheikh Modou Moustapha Mbacke war naa fexe ba ñépp xam ne Xaadim Rasuul mañ daa gis njaareem ak ca yéen Jolof ba nëg ni mi ngi fii ci Touba mën naa am at mi ak col mi rek moo changé waaye doxalin bi dara soppeeku ci ay waajuram itam ñi ngi fi ku mel na maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru maam Cheikh Anta Mbacke Serigne Afiya Mbacke Serigne Balla Coro ak ñeneen ñoo xam ne ni rakki ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim lañ te itam ay kilifa lañ ci yoon wi te waajur lañ ci Cheikh Modou Moustapha Mbacke te ñoo ko mag fopp tubaab bi itam siiñ fang yoonu murit ba tey buur yi ñi ngi fi jamono jooju ndax jeexagul te àll bi tëjagul lu bari ci wàllu dund yombul naka la Cheikh Modou Moustapha Mbacke wuutoo Xaadim Rasuul ba tey ci jëfi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñu mën cee ràññee bis bii di màggalu Daarul Xuddoos moo ko taxawal ci atum 1936 ñu ngi ko njëkk a amal bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di weeru muharram ci atum 1355 ci gàddaay gi dëppoo woon ak bisub samedi 11 avril 1936 bis bii la Cheikh Modou Moustapha Mbacke njëkk a màggalu Daarul Xuddoos mooy màggal itam gu njëkk a def ci dëkk bu sell bii di Touba indi na ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkk bu sell bii di Touba taxat dëmmul comme na ko Xaadim Rasuul bëgge woon gas na raay bi bam noppi te amul bor mi ba tub ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim muy jumaay Touba ji itam tàmbali na ko aar na itam dëkk bu sell bii di Touba ba kenn du fi sañ dara muy titre foncier mag ñi toppoon ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim itam fexe na ba kenn saalitu ay rakki boppam kenn mënu koo jam nit ñi bëggoon a jébbalu ci yoon wi itam ci ak nekkin itam fexe na bañ jébbalu ndax xam nañ ne Xaadim Rasuul mañ doon dégg kat ba nëgë ni mi ngi fi bépp mag mu fi bàyyi ko itam mu ne anab taawam ñu ne mi ngi fi mu ne na njaboot gépp itam topp taaw ba ndax kat loolu Cheikh Modou Moustapha Mbacke mooy ki ko fi indi ay waajur yi boppam muy ñi bokk ak waajuram waajur ñoom itam fexe na ba kenn ku ne xam ne waajuram nga ndax joxoon na la cëru waajur lii di kilifay àdduna yi fi nekkoon itam Cheikh Modou Moustapha Mbacke fexe na ba benn kilifa ak àdduna yëboo ko la waroon sa digganteeg moom def na ko suñu mbokk tarixa yi ñu fi nekkaloon itam kenn ku ne séqoon naag yow jàmm ba boo xewlee mu dem seeti la wala mu yónnee ay ndaw yu la seet si boole koog nag balaa def dara laaj murid yépp xalaat ndax kat Cheikh Modou Moustapha Mbacke li mu amoon ci ay conseil
conseiller jaaduwul daana wax ne su ma juumee ñépp xam ne mbooloo moo juum li ma yor moomuma ko xaadim rasuul moo ko moom te képp nag kuy taalibe murit ci nga bokk gàcce ngaalaamaa am di ndax lépp lu la waroon def nga ko ci diirub li nga toog xalifa général des mourides wala ci diirub li nga wuutu xaadim rasuul melokaan googu mu meloon bindkat yi toppoon ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim te yaakaaroon ko bindkat yépp bind itam jëmale ko cheikh mamadul moustapha mbàkke moo xam sëriñ mbay jaxate sëriñ moor kayre ba ci cheikh moussa ka kenn ku ne way nga ay way jagleel ko cheikh mamadul moustapha mbàkke ak yeneen bindkat yi ñu xamul moom cheikh mamadul moustapha mbàkke moom na ku bëggoon ay rakkam la soo demee ci mbindum soxna may borom laylatul xadar mi ngi wax ci wolofal gi mu bind di wax ne gaawu gi cheikh moodu moustapha mbàkke mujjee waxtaan ak ñoom laataa gaawu bay delsiwaat ca àjjuma ja la génn nag lii di àdduna ba tey soxna may moomu nee na yeex naa xam ne cheikh moodu moustapha mbàkke seen mag la cofeel gu mu amoon ci ñoom sëriñ tuuba cheikh abdoulahad mbàkke seede na itam lu bare bari ci magam jooju di cheikh mamadul moustapha mbàkke cheikh mamadul faadal mbàkke ñoom ñaar moom ay xarit lañ woon ci atum 1939 bi cheikh moodu moustapha mbàkke sancee dëkkam boobu di taayif cheikh mamadul faadal mbàkke la waxoon mu joxe tur cheikh mamadul faadal mbàkke moo tudde taayif boole koog defu xasida jagleel ko taayif ak cheikh mamadul moustapha mbàkke fonk googu mu fonkoon ay rakam nangoo liggéey googu mu nangoo liggéey taxoon ay turandoo moom macha allah cheikh moodu moustapha mbàkke am na ko ci ay rakkam ay taalibey waajuram ak ay waajuram ci boppam képp kum bokkaloon xaadim rasul nga nekk doomu baayam tudde nga ko doom seex yi toppoon ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddiim itam ñu ci bare bari tudde nañ kii di doom cheikh mamadul moustapha mbàkke tax na lii di ay turandoo moom macha allah bari leen na ko lool ci yoonu xaadim rasul wi ay turandoom nag mën nañ cee ràññee moustapha amdi moodu muhammadu am na ay turandoom yu ñuy wooye muhammad am na ay turandoom yu ñuy wooye kamal ak tur yu ñuy wax njeñ ay turam itam ràññee nañ ci tafa abdul fata ak madina ak yeneeni tur yu ñuy wooye jëmm jooju di cheikh mohamadul moustapha mbàkke cheikh moodu moustapha itam ku sàmmoon kóllëre la ndax ginnaaw bu mu jàngee ci réew moomu di gànnaar am na ay naar gànnaar yu amantele woon lii di wóllëre te mook cheikh mamadul faadal mbàkke mi rakkam ak sëriñ moo roqaya buso mi doomu bàjjanam naari gànnaar yooyu daana ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba di leen seet si ñoom ñett ñooñu am na ci naar buñ doon wax Mohammed Abdullah al awaliyu seet si woon na cheikh Modou Moustapha cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Mor Roqaya Bousso bi mu ñëwee bindante woon nañ ay way naar boobu di Mohammed Abdullah al awaliyu bindoon na ay way ñoom ñett ñooñu di leen sàkku ci daraay baxa ju ànd tubayam jaarale ko nag ci way arab ak lii di way wolof ngir ñu xam ne ñoom ay wóllëre lañ ñu teewlu way yi naar bi bindoon doon sàkku ci cheikh Modou Moustapha cheikh Mamadou Fadal ak kii di sëriñ Mor Roqaya Bousso daraay baxa ju ànd tubayam ngir di leen ko laaj hal fiikum maajidun nadbun yamunnu alay bi mbubb min baxa aw bi turki aw bi tubay man yafalan minkum hada ala ajalin danaala an ajilin xabla xurubi di fay Mohammed Abdullah al awaliyu loolu la bindoon sëriñ Mor Roqaya Bousso nag tontu woon na ko moom itam jaarale ko ci ay way ñu teewlu tontu sëriñ Mor Roqaya Bousso law ndiltu ab baxa yaa saahi ma jox la ko tey xabla xurubi walakin huwa barla alay law qulta lixtas xintan gayra baxatanal bihi wa illa fala tazfar axi bi tubay Mohammed Abdullah al awaliyu moomu kii di cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moom itam tontu na ko ginnaaw way yooyu mu doon sàkku daraay baxaje ñu teewlu tontu cheikh Mamadou Fadal Mbàkke fa haaka baytayni minni doona axti tubay li annani aajisun saahibi jox la ko tey wallahi tallahi lawla al aqlu yamnauni an nawni shi'rin tara minni ahsana way cheikh Modou Moustapha itam tontu woon na naar boobu di Mohammed Abdullah al awaliyu ngir di ko wax ne daraay baxa jooju ak tubay jooju mu soxla dégg na ko ñu déglu tontub cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yaa shaa'iran muflixan yatwil balaagata tey ndeke mbubum baxa mimma lam tanalhu ba tey iddaaka yaa xillu inni kuntu muxtajiban wala nafabshir bi anni man danaa la ko may naar boobu di Mohammed Abdullah al awaliyu moom itam tontuwaat na leen ginnaaw bu ko kenn ku ne tontoo ñu teewlu ko baadir ilal wa'd yaa saahibi jox ma ko tey yow Moustapha mi ne woon maa lam tanalhu ba tey wa maa alayki bi daynin laa wala ajasin laakin baxaak turki daaw yomban na waaye ba tey lii rek day wane ne cheikh Modou Moustapha Mbàkke ku fonkoon kóllëre la cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sanc na nag dëkk yu takku ci ak dundam ñu ràññee ci dëkk bi mu njëkk a sanc ci ndigalul ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di Tundoodi ci atum 1913 sanc na ñaareelu dëkkam bu ñuy wax Xabbaan ci atum 1919 ci atum 1920 sanc na dëkk bu ñuy wax Kayal ci atum 1922 sanc na dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen sanc na dëkk bu
bu ñuy wax Nubooji ci atum 1928 ci atum 1932 sanc na dëkk bu ñuy wax Madina sanc na dëkk bu ñuy wax Coon ci atum 1932 sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Nahim ci atum 1938 sanc na dëkk bu ñuy wax Taïf ci atum 1939 sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Bayla ci atum 1943 sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daaru Lislaam Danki fa la dëloon sax doomam ji di Sëriñ Fàllu Mbàkke sanc na dëkk bu ñuy wax Nayde Mbàkke doomam ji di Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma la fa dëloon ak dëkk bu ñuy wax Tiise fa la doomam ji di Cheikh Ibrahima Mbàkke nekkoon ak yeneen i dëkk ak i daara yu jëmm ji di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke taxawal ci atum 1939 bi mu sancee dëkk boobu di Taïf moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke joxaatoon na yeneen magitam ñu sanc ay dëkk ngir ñu wër Taïf ngir kat la fay tukkee mën a dem ci jumaay Xaadim Rasuul ji ci atum 1940 la Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke arrêté liggéeyu jumaa ji ndax deuxième guerre mondiale bi ñu teg ci ñeenti at yu teg ay weer Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke génn àdduna ci Touba ci daaru gi Sëriñ Touba Seexul Xaddim sancoon di Daarul Xuddoos ci kër gi nga xam ne nii fa la Seexul Xaddim daa ëpp lum daa nekk ci Touba muy bayti ci feebar bu ko tëraloon bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1364 ci gàddaay gi ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1364 ci gàddaay gi dëppoog muy bisub vendredi 14 juillet 1945 vendredi 14 juillet 1945 ci Touba ay atam tolloon ci juróom fukki at ak juróom ñett Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke dem ñu woolu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mi nga xam ne ni moom moo nekkoon ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul moo ko taxawu moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci wetu waajuram wa Xaadim Rasuul ci sooroor bi féetee kër Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko njëkk a wuutu ci le 14 juillet 1945 ba le 11 mars 1978 ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Mbàkke Madina moo toog xalifa ci le 11 mars 1978 ba le 13 juillet 1985 ñetteelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Mouhamadan Xariloo Mbàkke moo toog xalifa ci le 13 juillet 1985 ba le 4 avril 1986 muy juróom-ñeenti weer yu teg juróomi fan ñeenteelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Alioune Mbàkke moo toog xalifa ci le 4 avril 1986 ba le 8 avril 1998 juróomeelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo toog xalifa ci le 8 avril 1998 ba le 13 juin 2004 le 13 juin 2004 ba nëgëni nag juróom benneelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo fi nekk di am caatam di Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke moom sax la duppee magam jam bokkloon waajuru jigéen di soxna Aminata Lo di Sëriñ Ahmadou Mokhtar Dieng ñu koy ñaanal moom Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke mi toog toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke suñ borom yàggal ko ci toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ndax sagu mbooleem waa Daaru Xuddoos gépp la Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku ci li ñu tudde lii du ak màggal muy ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu di bis bi mu génnoon àdduna ci weer wi di weeru olof saa sune bu dikkee njaboot gi danañ koy màggal rawatina luñ tudde njaboot gu jigéen ji ci mbooleem dëkk boo xam ne ni Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sanc na ko wala mu sanc loo woon ko mag ñi am na beneen bisitim bu ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jaarale ko ci màggal gi mu doon amalal waajuróom wa di Xaadim Rasuul muy ñaar fukki fan ci weer wi di weeru muharram di bis bi Xaadim Rasuul ñi bisee woon ci dëkk bu sell bi di Touba bis boobu itam danañ ko ci fàttaliku waale moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak li ñu tudde ay journée culturelle Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñuy ñaan ci darajey jëmm jooju di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal fanu njabootam gi mu fi bàyyi moo xam sët la doom la ak mbooleem taalibe yi lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci dara jaam amiin